Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events ñu ngi am mbégte kon àndaat yéen bu baax a baax di leen nuyu bu baax di leen jaajëfal di nuyu kilifa di nekk kilifa aada yëpp ñaanal way daw lépp yàlla yénte xaar la àjjana ñaan tëdd si l'hôpital yàlla fëgg seen bopp waaye dañu fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw ñu leen di ñaan suñu borom dimbali bi dellu saat suñu biir bu baax a baax di nuyu diaspora bi yëpp tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Dalifort yaakaar naa ni fekk fi ki nga xamante ne nii yaakaar naa ni kenn doon ko lam-laami turam dana ko laajte ci làmb muy Kaaw Cissé mu jógee ci bis bi am solo digganteem ak góor gi étudiant le 21 janvier fee ci arène nationale ñu ànd ci woon ak ki nga xam ne mooy Assane Ndiaye Baol production Kaaw maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama waajur bu góor yàlla na suuf sedd si koom ak mbooloo mbindeef bu mu fa fekk ak ñi ko fa fekk yëpp di ñaanal sama waajur bu jigéen xam nga yàlla na ko yàlla may wér-gu-yaram may ko tan di ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw yàlla na leen yàlla teggil nattu yi di ñaanal ñi tëdd si lalu hôpital yi yàlla na leen yàlla may wér-gu-yaram di ñaanal ñi caabi féetee ginnaawaat surtout yàlla na leen yàlla teggil nattu yi ñoom ñëpp bañ ñëw di ñaanal waa Dalifort yëpp ak waa Yarax ak waa Pikine xam nga di leen ñaanal yàlla nañ am jàmm bu baax a baax waaw. Kaaw ñu gis ni Kaaw dafa nekkoon si benn dynamique si làmb nekk ko am fu mu tolloon ci làmb jékki-jékki jafe-jafe dak to ñu toog lu yàgg làmb Kaaw gis ñu Kaaw di ko duñu Kaaw nga yàlla ñëpp làmb axlu làmb du si communiqué ma suñu borom delloo nga dellu si waat suñu biir nga dellu si biir ñëw jël ki nga xam ne mooy góor gi étudiant retour bi balaa boobu sax dañuy ñëw li nga xamante ne nii mooy Kaaw bu njëkk bi ak Kaaw bi. waaw balaa boobu xam nga Kaaw bu njëkk ba dama doon bëree mbapat xam nga affaire yi di neex di daan di teg lay victoire yu bëree bëri waaw gars yi bëri fii nii bëri nañ mbapat suñu biir yaa ngi dégg après ci laa duggee si arène bi di bëri tamit mu neex trop xam nga lu teel a sotti moom baaxul li gars yi naan tepp moo gën yuret xam nga mais man sama affaire dafa ñëw rek ne yuret daw si xam nga premier mbapat bu ma njëkk bëree dama ko jël noonu laa ko teglee combat nommé yi ma doon bëree mbapat tamit aw ma si defet xam nga damay tegle di daan rek ba ma duggee arène tamit noonu damay tegle di daan ci laa amee 10 combats 10 kii nii 8 victoire 2 défaites xam nga loolu palmarès la après yàlla ñëw ak ndogalam xam nga ma amee woon benn blessure boo xam ne sama tànk bi la newoon mu sonal ma lool nag defek na man lu mot ay 5 ans yooyu muy door a tane ba mu tanee noonu ma commencé di entraînement waat xam nga entraîné waat lu mot ay 1 an pour waajal ut combat bañ commencé di ma doxal combat yàlla dogal ma amaat problème ak yoon ñu arrêté ma waat bañ ma arrêté waat ma defaat ci biir 2 ans 6 mois génn ba ma génnee yàggul xam nga après ci la ma gaay wutal combat ma ñëw bëre ko yàlla may ma si ndam. Kaaw Cissé toog lu mat 13 ans bëriwul ñëw toog ñëw def retouram jël góor gi étudiant préparation noo préparé combat bi. waaw préparation bi xam nga gëj naa si làmb mais gëjuma si làmb ndax maa ngi entraînement comme nu mu ko waree maa ngi contact maa ngi def lépp lu mbëri def maa ngi koy def mais tamit damay làqatu quoi. xam nga ñëpp ñu bëri ñu ngi doon wax loolu est-ce que doo perte repère xam nga dugg na fii génn bi may leen yooyu amul si làmb nit am na loo xam ne day ne si yow sirit la quoi làmb sirit la saa yëngoo rek mooy loolu boo toogoon 20 ans tamit bëriwoo xam nga munoo perte repère ndax daa xas ba ne si yow lu xas ba ne si yow du la jaaxal quoi loolu la. mais toog doo perte repère mais la xas nekk si yow mais nga toog tamit diw baabu lu bëriwoo préparé entraînement war a ñëwaat jël góor gi étudiant koo xamante ne nii dafa nekkoon ci yoonu làmb nga war ko jël war ko préparé wàccaay beeg yooyu préparation bi diir bu gàtt bi. waaw wàccaay bi mooy lim la wax xam nga mbër bu ndaw du préparé day pare combat bi avant muy taxaw sax man fekk na maa ngi entraînement ba ma nekkee si nattu yi sax chaque jour damay entraîné muy matin muy soir. man da nga doon entraîné. waaw ba ma nekkee si biir chaque jour damay entraîné matin soir lu mu métti xoolal dimanche ba dimanche laa doon noppalu léeg-léeg dimanche sax dama koy entraîné ndax bu ma waxee gars yi bu ñu waxee may leen dew ma fenn. soo entraîné ba pare sa néeg ngay dugg doxi woo defoo dara kon chaque jour da ngay entraîné kaso entraînement moo koy tëdd kese amul leneen lu koy tëddee da ngay entraîné bu baax a baax ndax entraînement mooy remplacer yenn dox yi quoi yenn démarches yi ngay def comme dañ la tëj xam nga nekk si yoon nga nekk dootoo mun a dox comme jigee fii dem Parcelles mbala Pikine mbala Guédiawaye mbala nga dugg Grand Yoff yooyu yëpp mën a too ko 2 heures de temps nga yem chaque jour léegi man sama 2 heures de temps yooyu ma am sama cours muy 2 heures de temps yi may génni lépp dama koy entraîné ba mu jeex tàkk loolu rek la moo tax ba ma ñëwee si làmb ji xam nga affaire yi feeñ quoi entraînement laa indi xam nga
si combat bi entraînement bu doy ma génnaat xam nga ensonné contact yi di boobu ba léegi ba ma ñëwee ba léegi contact rek laay def su ma contactee laal si suuf si su ma contactee laal suuf si matin bi su ma demee maaro ngoon bi su ma ñëwee booy tas ma contact. nga préparé ko comme yaakaar naa ne nu mu di préparé nga daan waajee. mais nga ñëw gis lamb ni muy doxee nga ñëw toog tri nga nekk si biir génn gis lamb ni muy doxee mbëri commencé ñëwaat ñu mbëri lamb ji mbëri di bari xam nga gis dali foo di am ay yeneen révélation si lamb noonu moment yooyu. waaw moment yooyu dama kontaan bu baax a baax ndax man loolu dama ko doon ñaan yàlla bu baax dama doon ñaan yàlla Dalifort am ay champion yu bëree bëri même ba may bëree sax loolu laa dama naan man damay ñaan yàlla Dalifort am ay yeneen mbër yoo xam ne bokkul ak Kaaw Cissé moo tax tey ba ma demee ba toog ma gis booy yi ñëw xam nga téye flambeau bi tamit ñoom yëkkati ko bu baax a baax dam cee kontaan ndax booy xool sax li gën a tax tamit ma ñëwaat ñoom la li gën a tax ma ñëwaat ñoom la ndax man làmb dama si pare woon quoi dama si pare woon carrément bëggatuma woon sax ku may wax ay waxu làmb boo may wax ay waxu làmb sax dama naan kii daf ma bañ lu ma dund sama métit yëpp si àdduna si làmb la jóge léegi boo tourné waatee di ma wax ay waxu làmb rek dama naan kii xamul quoi waaw. mais yan métit la làmb teg leen jafe-jafe parce que dañoo gis ni ba nga amee jafe-jafe axlu làmb dañ ci zone communiqué di gën def ay sorties xam nga am na ko fi mbër mi fi bëree sax caatu koy ñëw stade beeg ànd beeg ñëpp axloo làmb ñëpp ànd ci libéré Kaaw Cissé ban nattu kon nga jàpp ni làmb dala teg nattu boo xamante ni war nga mën a bàyyi làmb. xam nga làmb dafa nekk loo xam ne boo si duggee da ngay weex dugg léegi lu xew rek dañuy ne yow yaa ngi ci lu munti xew loo xam ne boo fa nekkee boo fa nekkul dañuy ne ñoom Kaaw Cissé loolu la ñuy wax fekk yow yëgoo tinoo làmb loolay problème bi mbëri yu bëri noonu lañ leen jiiñee ay action yoo xam ne seen yoon newul si dara mun nga am xarit boo xam ne day nekk si naka su dul noonu léegi moom mu dem feneen def beneen affaire ñu ne xaritu Kaaw Cissé mbala booy Kaaw Cissé mbala ñoom Kaaw Cissé fekk Kaaw Cissé fekkeewul yëgul tinul mbër yu bëri loolu moo leen indil ay problème mbër yu bëree bëri làmb loolu moo si métti quoi wax yu ñaaw yi ngay dégg yi fekk yow yooyu doo si dara mbër yi ay borom baax lañu gaañ dañoo am yërmande dañuy jàppale booy yu baax a baax ñun dañuy fekk ay booy yoo xam ne dañuy nekk si leneen ñu génnee leen si indi leen si làmb ji fexe leen ba dugal leen si làmb ji ñuy bëree di gagné seen sens. mais Kaaw jël góor gi étudiant di ko préparé adversaire yi nga daan bëri ay jamono ak góor gi étudiant ici amoon na différence. non amul différence ndax man booy xool ñi ma bëral ñëpp ay poids lourd lañu. sama combat ñu ma bëral ñëpp ay plus de 100 kilos lañu ay mobile ay Tafa Junior ay Baara Ndiaye xam nga ay Eumeu Sène Junior ay Drogba ñu ma bëral ñëpp man ñoo ma sut ñoo may ëpp. étudiant xam nga préparé ko man si biir bañ ñëwee signature bi laa ko jàng xam lu ma war a bëreeg moom ba ñëwee signature dama ko gis rek mu jóg taxaw ma xam ne kii nii si suuf laa war a bëreeg moom ndax kaw gi dafa fees quoi doole gi kaw gi la ëppee ma seetaan ñaari combat am nu mu bëree ma xam ne kii nii lu ma war a bëreeg moom xam naa ko waaw. arbitre sifflé ngeen digg si ngeen bëri arbitre sifflé combat bi nu mu ñëwoon si combat bi. waaw bi arbitre sifflé bu arbitre sifflé génn suñu diggante dañoo léewtoo tuuti xam nga mu déplacé wu ma cokkaas ko benn gauche mu cokkaas ma droite ci la ma dóoree droite bu dal nag après man ma dóoraat sam bopp yeneen ñaari coup ne ko dollil ñëwaatal léegi nag ci kii ba muy reporté mu ngi naan Kaaw Cissé dafa gëj si làmb mais boobu man xam naa li may def ndax moom dafa ñëwoon pour di dóor di déplacé wu mais jamono bu muy def loolu boobu masse bu mu yoroon ak masse bi du benn léegi dafa jël poids moom léegi dafa jël poids quoi ndax góor gi étudiant bu njëkk ba njool la woon boo xam ne dafa sec da lay dóor di déplacé wu doo ko mën a laal léegi man nag dama foogoon lool masse boobu la yor ba léegi mais boo ñëwee signature bi laa xam ne beneen masse la indi léegi moo tax looloo tax man ma wàññi sam poids lu bëree bëri léegi ba mu dóoree droite bu dal man dama dóor sam bopp yeneen ñaari droite ne ko dollil looloo tax mu daw yooru si daw jàppante si ba mu jàppantee nag xam nga dafa bëri doole te poids lourd la mënuma jàpp nii rek def benn kele manœuvrer ko mënul nekk yàgg nañ bëri quoi bëri nañu mbapat fu ne léegi dama koy doxloo xam nga di ko doxloo ay pas pour muy mën a déplacer wu di def ay quelques kele yu ndaw a ndaw loolu da koy virer quoi léeg-léeg nga mel ni kuy plaqué te plaqué woo bu kiwee nga xëccaat delloo xam nga gësam ko tuuti ndax poids lourd noonu ngay bëreeg moom da nga koy doxloo déplacé ko yow am ko déplacé xam nga dóor épercule moom it mu dóor épercule ci laa dóoree muy daw si di ñëw ba muy daw si ñëw ci laa ko fàqatee xam nga boobu day ñëw buy ñëw nga fàqat ko day gën a ñëw ci laa ko fàqatee mu ñëw ma sulli tànk bi ma sullee tànk bi muy tourné ma plaqué beneen tànk bi ndax boobu may appui bi instant yooyu benn tànk lay dese ma plaqué beneen tànk bi léegi moom day bëgg génnee sama loxo ma gaawantu njëkkante dugal sama bopp si ginnaaw pour mun ko wër ndomb léegi ba ma demee bay wër ndomb ma xam ne plaqué tànk bi moo gën a gaaw ma téewaat tànk bi mu bañ résister ma téye mu bañ résister ma téye kii bi tëstan bi si suuf a suuf ndax appui boobu rek la dese boobu lay samp pour daw ak benn loxo ba
mais loxo bi doo ko soxla tànki boo ko xëccee rek moom jar mooy loolu day daanu ci laa xëccee tànki bu baax a baax sës ko wéer ko sam poids ànd ak moom mu daanu. nga daal koy daan jël boo xam ne kenn wérante wu ko Kaw Cissé ñëw si làmb bu ñëw si làmb gëj si làmb am victoire bi lu nekk si kaw. non victoire bi deful dara si man ndax man moom victoire tàmm naa ko ku am 9 victoire moom daan mbër bu ne xam nga boo daanee góor gi étudiant loolu dérangé wu la defu la dara mais lenn rek mooy problème bi man nañ ma jox samay morom quoi nañ ma jox samay morom ñoo xam ne ñooy sama naataangoo si làmb ji loolu la bu ñu yàq làmb ji nañ ma jox ñi nga xam ne ñooñu laa war a bëral pour ñu mën a xam kan mooy Kaw Cissé ba léegi gars yi xamuñu ma. ñaa ngi say morom. làmb ji samay morom keroog wax naa ko man combat Siteu ba muy bëre premier combat am laa demoon jël ji sama avance pour mun a bëre sama premier combat mooy bi Siteu bi rek mbay 20 ans jour boobu laa dem jëli sama avance maak Siteu ak Yanda ñoo duggandoo si làmb ak ñoom Koña benn génération lañu ñoom Ama Baldé ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Boy Niang ñoo ñu rawee benn at ndax ñoom dañoo ñëw 2009 ñun ñu ñëw 2010 ñun ñoo newoon seen ginnaaw léegi nag luy problème bi làmb ji instant yi dafa changé dafa yàqu ak doole dafa yàqu ak doole nañu boole ñi nga xam ne ay génération lañu làmb ji mun a neex ndax ñooñ ñooy xamante mais da ngay gis koo xam ne 3 combats lay am bëre koo xam ne am na 10 combats wala 13 combats loolu baaxul si làmb day yàq làmb. mais ñoo ñooy say adversaire am nga comme ni nga ko waxee nañ la jox say adversaire ña nga jàpp ne ñooy say français adversaire. xam nga tey jii man dama am 9 victoire ak ñaari défaite du ma nekk fii nag di laaj benn mbër mais ñi ma war a bëreel waa làmb xam nañ ko baax a baax a baax te mafia bi lañ siy waxtaanal mafia bi kuñ ne kooku la nag ma ne kooku la mais gars yi xam nañ ñan la Kaw Cissé war a bëreel ndax keroog si biir direct bi gars yi di wax sax ñu ngi koy wax ñu ngi naan ñii nii du ñu ay moromam nañ ko jox ay moromam bu ñu ma joxul samay morom nag mooy li ma waxoon rek damay tekkiwaat ngémb bi bàyyi bëri. samay morom non xam nga tey jii mbër boo fi tudd mu ne la kii nii mooy loolu xam nga naan mun nga tudd benn mbër sax léegi yow da nga foogoon yaa ko raw léegi mu ne waaye kii maa ko raw mu ngi may tudd ndaxate lamb ji léegi noonu la moo tax tuddatum fi benn mbër. mais tudd mbër tamit ça ne veut pas dire que tamit combat bi day taxaw wala ça ne veut pas dire que nga tëgg mbër tamit ça ne veut pas dire que da nga ko préparé wala ça veut dire que da la may sens mais da ngay xam ne ñii ay potentiel adversaire Kaw rek. yow sa xel kan la jox yow. non man xaw ma ko sax yow li ma si adversaire. non yéenay lamb. dem leen yéenay lamb lok yéenay lamb lok yéen a xam ñan la Kaw Cissé war a bëreel. mais jàppal yow ña ci jàpp ña nga yow jàpp ña France adversaire yow. déggoom la loolu staff moo siy wax mais yéen lamb ji yéen Kaw Cissé xamul ñooñu adversaire am. yéen lamb ji yéen xam ngeen ñan la Kaw Cissé war a bëreel xam ngeen ñan ñooy adversaire am. waaw mais Kaw xamul ñooñu adversaire am moom. combat bi sax dafa am nu mu demee moo tax ma jël ko mais lii bu dee day continuer si lamb ji nii man damay bàyyi bëri. lan mooy continuer lan nga jàpp ne comme lii nii di la jox yenn mbër yoo xam ne xam nga. kon da nga xeeboon góor gi bu baax sax wax naa ko. mais daal kooku lefe-lefe la man lefe-lefe yi dama xaj seen kaw. ah lefe-lefe yi xajuma seen kaw gaañ. nañ ma jox si jàmbaar yi. ñooñu ñooy jàmbaar wala ñeme woo jàmbaar. ay Modou Anta ay Aliou Seye 2 pour Sine ay Lac Rose ñëpp a ngi fi. voilà yaa ngi dégg li gars yi di wax. adversaire yooyu ñooy man ak ñooñu la mais pas ay góor gi étudiant wax ay Samba Ndiaye ak Demba Ndiaye dama sonn si yooyu noonu dama cee sonn. comme mais boole est-ce que nekkul li nga toog durée bi nga toog yàgg tamit moo la boole ay góor gi étudiant parce que diina bi nga toog ku toog 10 ans amul 10 ans bëriwul am nañu bëri ñu ngi ci bëri ñu ngi bokk génération ñu ngi bëri di yéeg ci kaw bëri ci tegal ci ay combat yu ba teg ci ay victoire yu bëri mais tamit est-ce que ñoom moo tax. non loolu taxul de même jamono yi ma siy nekk sax dañooy war a boole ak mbër boo xam ne maa moom suñu combat dafa ñor dafa neex waa koñom bañ ménagère am bañ ne man sama mbër du ma nangu mu bëre Kaw Cissé loolu si Dalifor la si boppam muy Caatu Kayre muy Kaaw Gourdin xoolal Caatu Kayre 7 victoire la tegle ñu tourné di ko jox ay Gàkku 2. Candum 2 waaw koo xam ne fàtte na ko. non Candum teglewu fi 7 combats 7 victoire. mais ay champion la daan. kan mooy ban champion la fi daan ku Caat Kayre daanul. xoolal Kaaw Gourdin tey jii Kaaw Gourdin mook Ada Fass ay combat la ay ñeneen ak ñeneen mais xoolal dañ lay dugal foo non Kaaw Gourdin laa la wax. Kaaw Gourdin Ada Fass daanu ko waaw taxawal Bulldozer daan na ko mais moom warul bëreeg Bulldozer tey jii ay Ada Fass la war a bëreel mbala ay Tafa mbër ay moromam ñooñu ñooy moromam. Bulldozer ba muy bëreeg Kaaw Gourdin Fourouz la daan. Kaaw Gourdin kan la fi daan Caatu Daawda Fall. waaw niil ak ndigal. kooku soxla na kii Caatu Daawda Fall tey jii boo ko waxoon moog kii nii moog Bulldozer day bañ xalaatu ko du ko jël. lamb ji nañ ko teg si yoon ñun waa Dalifor nii la ñuy def chaque jour dañuy att ñàkkal da ngay bëree combat yi bëri gars yi jël fee benn nit rek indi teg xam nga pour mu jaar si yow. loolu dee na fi sax. te loolu dafay deere jeex na fi tàkk billaahi loolu yombatul de jeex na fi tàkk nag dañoo sonn si loolu Moussa Ndoye mu ngi nii
xoolal Moussa Ndoye ñu bëreel ñëpp mais dañuy tourner di ko wax ay boo yoo xam ne gars da lay décourager loo sax dañ lay jéem a kale xam nga jéem la ber côté mais xam nga dafa am système bu ñu koy defee duñ la woo wax la combat nga soxla de ñoom dañuy xool ñi nga xam ne ñoom moo leen neex pour jéem la freiner rek ay mbaafaan rek lañ lay indil xam nga mbaafaan waxal ak moom. mooy li dal góor yi di jaar rek. voilà boo leen di xool ñu jaar ay ngaaka rek lañ lay indil di la ko sëf ay ngaaka léegi ñooñu yow mun nga si am ay 50 victoire genre yi boo leen toppee mun nga am 50 victoire te doo bouger centimètre fi nga taxawoon ngay taxaw léegi nag am na ñaari mbër yoo xam ne boo leen daanee da lay yóbbu fu sori loolu mooy lamb ji man keroog ba ma jugee stade promoteur yi bëri woon nañ ma ne ma sa combat ak Modou Anta am na ñu ma woo ne ma sa combat ak Zos waaw ñaari promoteur woo nañ ma di ma si wax may leen boo leen paree rek man pare naa waxtaanee ak ñoom ba pare woo nañ ma ne ma Tidiane Faye yaa ngi dégg woo ma ne wax na ma ay yeneen mbër yu bëree bëri Badou Mbaye tamit am na ay affaires yu mu posté yu bëree bëri Baye Fall bi yooyu yëpp combat la mais pas yenn booy yi nga xam ne mooy loolu gars yi débutant yu bees yi nii laalu ma si kenn. maa ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi sant ñëpp di sant waa Dalifor yëpp di sant waa Roxa Mia mi xam nga ñoom Taal Café ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa Yaraax yëpp écrit Yaraax Loso kooku yàlla na ko yàlla fay ba may nekk si nattu yi ba léegi bàyyiwul day ñëw di dugal xaalisam di ma seet si visite xam nga maa ngi koy ñaanal baax a baax ak Bas Mbaalo maa ngi ko siy sant baax a baax sonn na si affaire yi ak Malick sama boy bi xam nga ak Omar Mbaalo ak Ceekura Mbaalo Ngaala tamit mooy loolu moom sonn na si baax a baax a baax ak Tafa Wadd bu Grand Yoff maa ngi ko siy sant bu baax ak Samba Wadd ak Amet borom Grand Yoff ñoom maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm amul mu la di sant Yaya Kara kaay sañse moo ma defaral lii nii tey lu rafet lii nii gis nga mayo Sénégal bi di ñaan yàlla na Sénégal dóor xam nga Baye Diop Moussala maire ak Bangoura Baye Pël xam nga sama groupe WhatsApp bi fan si club Kawse bi su ma limee rek dinaa jum mais xam nga ku si mel ni Ngunda Fall kooku aw ma fayam ma nekkee si natt yi diir bi yëpp 3 ans yu ma def si biir kaso bi yëpp moom mooy indi añ xam nga chaque jour moom mooy indi añ moo safoo loolu yombul si nit koo xam ne sa ay dëkkandoo kese ngeen moo tax maa ngi ko siy sant bu baax a baax di ko si gërëm di sant Aliou Fall bu baax a baax ak ñoom Njeg Fall ak Ablaye Fall di ko sant bu baax di gërëm sama tonton Pape Cissé Petit Cissé xam nga Nene Cissé Nday Ami Cissé Tafa Cissé ak Vieux Cissé waa Kaolack yëpp ñoom Kiné Ndiaye maa leen di sant di leen gërëm di sant Kara bu Kaaw Cissé sonn na si affaire yi moom it bi combat bi desee 2 jours lay fanaan buntu gàll indi barrière am teg di segg café ba nu combat bi jeexee maa ngi ko siy sant bu baax a baax ndax yi yëpp tamit moom moo ko waral di leen sant yéen it gis nañ ni ngeen def mbaru Dalifor yi gaañ jàpp leen bu baax rek xam nga jàpp leen bu baax a baax dina baax daa football club nag amuñu seen fay ñu ngi leen di sant bu baax a baax ku si mel ni Marie Hélène Ndiaye tamit xam nga amuñu fayam ak Hélène sama jigéen mooy jaay fii xewal yi yaa ma mën a xam dimbali gars yi te yàlla tax dimbali gars yi ñoom caatu kay rek ñëpp gars yi fii la ñuy jëw yaa ngi dégg Kalce tamit ñu ngi ko siy sant bu baax a baax kii mooy borom Dalifor kii mooy Kalce borom Dalifor xam naa dina jël kàddu combat bi xam nga da cee sonn moom it ndax moo ne monsieur le maire jëndal billet yëpp gars yi dem Baye Diop moo tax monsieur le maire tamit noonu la ko defee dafa jënd billet yi ñëpp dem sama waa koñ tamit maa ngi leen di jéggalu dérangement bi xam nga ak bruit bi dëkkandoo yi nañu xam ne lamb moo mel noonu quoi nañu xam ne Coxoraba moom saa yi ñëwee rek xam nga dëkk bi nii lay mel Kawse moo mel noonu quoi léppam day riir fépp lay baxee yaa ngi dégg maa ngi siy jéggalu baax a baax a baax ñoom maafe roxaa moom aw ma seen fay waaw asalaamaaleykum ñoo ngi ziar gaa yëpp waaw télé bi ñu tudd Alburax waaw ñoo ngi ziar waa Alburax yéen ñi seet si ñu parce que gan moom dañ koy teral quoi waaw wax dëgg yàlla nee nañ leen bienvenue yegg si ngeen ci jàmm yegg si ngeen ci Dalifor dal bu fort la quoi si boo leen fi yeggee yéen ñi sax xam nga da ngeen di fort waaw parce que kaaw moom kaaw ñëpp la mooy mbëru dëkk bi gars yi dañ ko namoon comme ni mu ko waxee woon gars yi bu jógee rek ñëpp ay jóg gis nga xale yu ndaw yeeg ñëpp waaw ñëpp a jógandoo wan ne dëkk bee soxla te dëkk bi soxlaa ku soxla ñàkk waaw te noonu la ñuy doxee ñun ci bépp boor ñu ngi sant waa Dalifor yëpp wax dëgg yàlla mobilisation bu gars yi def génn ak masse ak doole ah nga xamante ne ñii xol la quoi nga xam ne lii xol moo jóg xol bu jógee feeñ ci jëmm waaw lu feeñ ci xol rek feeñ ci jëmm kon noonu la demee wax dëgg yàlla gars yi dañu jógandoo xàccandoo dóorandoo sa waay dem bombardé te loolu lañ
bëggoon ci moom loolu lañ gisoon ci moom loolu lañ gis ci moom te dinañ ko defaat lu gën a raw loolu incha allah parce que wax dëgg yàlla moom mérito na ko parce que comme nu ma ko waxee woon moom heure bi du moom ay xawma góor du étudiant xam nga rek dañ doon jaal rek faxas xam nga rek confirmation la ñu wan ne ñun ak ñoom Balla Gaye la woon comme nu ma ko waxee Balla Gaye wala ñoom Modou Lo wala ñoom Eumeu Sène ñooñu la woon ci catégorie boobu la waroon nekk instant yi nii heure bi fa la waroon dugg mais xëy na yàlla jaam ak pexe yàlla dogalam waaw wax dëgg yàlla ñun ñoo ngi sant ki ko tëggal combat bi wax dëgg yàlla feeñalaat na ñu santaat gars yi ko bëggaloon lii te loolu lañ bëgg parce que wax dëgg yàlla yéen it macha allah parce que démb rek ñu gis nañ ñu ngeen sonnee ci kaaw interview bi xam nga macha allah di wax ak waaw di sant waa mairie bi tamit waa mairie bi Baye Diop jàpp na ci combat bi comme ni mu ko waxee man Dalifort képp ku fi yëngu man dama ci yëngu ci seen mbir man Dalifort moo nekk sama deretu Dalifort moo nekk si man yaa ngi dégg ba pare moom won ne la ñun lu ñuy diwoo xeeñ nañ ko Dalifort bu xewlee ñun bu soxlaa rek ñun dañuy ñàkk ñun lépp lu Dalifort bëgg rek ñun ñoo ngi ci waaw loolu rek la ñuy sant di sant gars yi di sant gars yëpp Dalifort forever waaw noonu lay demee gars yi ñu may ko benn gars waaw noonu lay demee saay be c'est dans la peau mag ak ndaw ñëpp booloo kay ma wax leen Kaaw Cissé li mu nu jaral kay ma wax leen Kaaw Cissé fu mu tollu si ñoon saay be c'est dans la peau mag ak ndaw ñëpp booloo kay ma wax leen Kaaw Cissé li mu nu jaral kay ma wax leen Kaaw Cissé fu mu tollu si ñoon saay be c'est dans la peau mag ak ndaw ñëpp booloo kay ma wax leen Kaaw Cissé li mu nu jaral kay ma wax leen Kaaw Cissé fu mu tollu si ñoon saay be c'est dans la peau mag ak ndaw ñëpp booloo kay ma wax leen Kaaw Cissé lu mu ñu jaral kay ma wax leen Kaaw Cissé fu mu tollu si ñoon saay be c'est dans la peau mag ak ndaw ñëpp booloo kay ma wax leen Kaaw Cissé li mu nu jaral kay ma wax leen Kaaw Cissé fu mu tollu si ñoon saay be c'est dans la peau mag ak ndaw ñëpp booloo kay ma wax leen Kaaw Cissé li mu ñu jaral kay ma wax leen Kaaw Cissé fu mu tollu si ñoon yow foo juddoo Dalifort yow foo yaroo Dalifort la yaroo yow foo juddoo Dalifort yow foo yaroo Dalifort la yaroo ani waa Dalifort ñoo ngi ni ana ngeen yéen yow foo juddoo Dalifort yow foo yaroo Dalifort la yaroo ani waa Dalifort ñoo ngi ni ana lele en ce moment c'est Kaaw qui règne. very nice na trop kay kontaan nañu Kaaw Cissé seul Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.